loolu mooy sport mais bu ñu bëggee jël benn affaire ray ko exactly diw wala diw day def lii day def lële non kan may bëre ku mel ni Modou Lo champion bu mel ni moom nga naan da ngay ñëw taxaw yow jàkkaarloo ak moom directement. te doo am stratégie. voilà da ngay indi da ngay indi technique da ngay indi loo xamante ne nga xam ne yow lii moom lañ la jàngal moom la nga war a ñëw pratiquer ko. parce que tey yow nga xool say morom yi fi jaar bi arbitre sifflé ñu fay leen ay centaine de millions prix di affaire bi jeex waaw léegi keneen ñëw c'est la même chose yow nit ki boo ko mënee vider da nga koy vider da ngay sukkandiku ci ay faayam. man ci ay faayam laa sukkandiku ba am li ma bëgg. exactly loolu mooy bëre. mais bëre bu ñu ko dindee ci làng mooy bëre amatul sa caaj. waaw. waaw léegi da nga ñëw ci Modou Lo après dama bëgg ñu ñëw nag ci combat bi ci combat bi laa ñëw sax. non parce que li mu wax waaw tuuti rek li mu wax léegi parce que dafa dem ba gars yi di la woowee Lac 3 parce que dañ jàpp ne yow. man nag du ma Lac 3 man la Siteu Tarkinda bi. yow la Siteu Tarkinda bi waaw ki nga xamante ne da lay ñuus ba pare daan la. dëgg la mais yow jour boobu noonu stratégie bi nga andi di daw di génn ci saako yi ak sa akulaay taalaa li xew est-ce que jàpp nga ne yow yaa daan Modou. kan man waaw dama jàpp ne maa ko daan. ci naka noo ko daane. mais si li ngeen seetaan. loolu dinañ ci ñëw léegi ci combat bi intégralement. jànk bi moo ma laajee. waaw man na dinañ ci ñëw moom laay tontu léegi ne ko dinañ ñëw ci combat bi intégralement léegi. waaw damay jeexal. Modou blessure bi nga am ci biir géew bi Papis moo ko wax ñu ne sa tànk dafa xotteeku carrément mais malgré tout nga dëgg bëree loolu. non loolu après combat bi sax laa ko yëg xam nga puisque sentir naa am luy mettre sama tànk mu ma xoolee nii mën na am dafa am lu ma dëgg wala dara te yëgu ma ko quoi mais nag après combat laa ko gis. blessure bu xóot la non mais ça va sama tànk bi der bi moo dagg quoi sama baaraam mag bi mais ça va ba ma paree après médecin bi traité na ko quoi. d'accord kenn mosulaa yóbbu ardo pour la première fois nga dem ardo mais est-ce que lii du gàjj sax. parce que kuy seraat gisoo fenn fu ma dóoree coup bu dal kur feeñ la de man maa ko doon dóor muy daw Touba Dakar daw dalaa gaj yow da nga sentir we xam nga muy wax stratégie waroon nangu li nga xam ni ay point la saa yow génnee point la dañ la koy dagg stratégie mën nga daw waaw mais def ay déplacement latéral mais point yooyu 5 la ñu wax 5 avertissement 5 bu ma neexee ma teg sama plan ba jël 3 yi. dama lay wax ma daan la xam nga jour boobu dama lay wax. ci deuxième bi ma daan la. man tey kenn su ma gis may bëre lu mu métti métti même suñ ma jàppee fi nga xam ne du jekk ma génn daw. ku génn daw waxuma la ak combat bi nga xam ni. kan moo génn daw. yow da ngay ursi ki ngay bëreel moom moo yor yow li nga soxla man fu ma taxaw dafa ma war a fekk pour jël li mu soxla. mais làmb ji keroog li fa mën maa ko def. Lamine laaj na la kan moo daw da ngaa ragal a wax ne Siteu dafa daw. non waaye ku dawul ñaar ñuy bëree kay man su ma dawul ku daw. Modou yow ndaama nga da ngaa gàtt man damaa njool. dégg nga xam nga dama lay wax kii bu ma ko seeree du ma ko mën a dóor. ku koy encouragé exactement ku koy encouragé di wax moo daan wala yi daw kooku yaa ngi encouragé nit ci ñàkk jom ay daw kenn du ci encouragé nit. daw kenn du ci encouragé nit di bëre. man maay grand bi tey ba ma tegee couronne bi wala ba ma ko jëlee ñu bari doon na wax non lii de combat wala yooyu noonu ñii di wax comme bi ñuy def lii xam naa mbër la bëri def ay preuve am ma jël ko mais tey moom loolu waroon na tax tey bu ñëwee ci géew gi dëggal boppam loolu waroon na tax su ñëwee ci géew gi dëggal boppam. mais Modou kii stratégie la lal de. ah non stratégie géew génn saako yi ñaar stratégie la wala yow da nga ko gisee daw. moom mu gisee ko stratégie. stratégie du daw génn ci saako yi. stratégie da ngay def ay déplacement latéral nekk. dóor yi fam yëpp maa ko dóor. man xam lu ma def ba dagg xaw ma fu ma sax kur bañ dalee. xam naa mais dama yaakaar ni wee la quoi. man ba ma juddoo ba tey musuma yar sax wee man musuma yar wee mënu ma ko yar. kii ay gauche droite laa ko dóor. gauche droite bi moo ko. waaw droite maanaam gauche bi lañ doon sóoraale. waaw boo xoolee kii droite bi laa ko ba ëpp lu ma koy dóor. parce que moom sama càmmoñ kese la liggéey. kon ardo bi du gàjj.
kàjji man damaa waaye lu ñuy bëri yëpp kenn moo fi gis coup bu dal visiblement. loolu dinañ seetaan léegi combat bi yëpp nañ ko seetaan léegi. xam nga say nit buñ la naxul. dama lay wax ne booy bi dina la duma. dama lay wax. maanaam ku lay encouragé ci stratégie bi nga bëree. loolu mooy yaa ngi encouragé nit ci ñàkk jom. parce que daw yow da ngay jaawale ñàkk jom boo xamante ne mu yóbbu la ardo. ñàkk loola ba nga téye bëri loola ba nga téye ndig. mbili mbàcc nga daw génn saako yi. mais ma posé leen benn question. mais moom xanaa dafa fàtte combat mu Bombardier. gars yi s'il vous plaît. waaw franchement ñun ñu ngi ci plateau bi lii dañuy décortiquer combat bi et c'est très normal pour ñu décortiquer combat bi ñun lii sax waruñu ko woon nangu à part ñaari manager yi ak président bi kenn waru fi woon dugg. mbër ak manager ñoo waroon dugg mais lii ñuy def nii franchement dugaluñ ci kenn dañuy jàngat combat bi. te Siteu dafay wax Modou Lo tontu ko Modou Lo wax Siteu tontu ko ànd ak man. waaw képp ko ànd ak man na nga toog fi nga toog santuma la dara. lu dul discipline décortiquer combat bi loolu c'est très logique. loolu laay wax sama nit. combat bi dafa am goût d'inachevé suñ nee goût d'inachevé mooy ñu bëri dañu jàpp ni combat bi doyaluñ ci Siteu ak Modou Lo dañu war a sëggaat bëre est-ce que bu ñu leen fayaatee yéen ñaar di ngeen bëre waat. xanaa ci case bu ñu tëj ba pare daa am ne amul jàll case bu ñu tëj. comme MMA. wala sax est-ce que doo am baas ci kaw sax. ma ne amul génn. ma ne kon kay nañ bàyyi lamb ji ñu dem fële stade fële. MMA ba. fële ñu defal ko nee naa la kii li ko duma daan ko ba léegi jógewu fi. mi ngi ci yow. moo ngi fii bu ñëwaatoon dimanche ma defaat ko mais xam nga gaynde boo jël rocc ko ba mu set loolu neexul ci xol. voilà te man yow man loolu tuddee gaynde boo jël rocc ko ba mu set. waaw moom nee na gaynde la moom nee na moom gaynde la. yow jàpp nga ni gaynde la. kan moom yow moom gaynde boppam la man yàlla mbin laa. nga yàlla daw. yàlla mbin. moom laa fan laay daw. wala da ngaa fàtte yow xanaa yow jànguloo boxe xanaa jànguloo bëri. yow sa combat yàgg Bombardier waaw dama la ne sa combat yaa Bombardier musu ma dafa génn saako yi yow xam na laa bëgg jàpp na ma sax ci wetu saako yi est-ce que coup yi nga jël keroog ci Siteu mos nga ko jël à part Bombardier jàpp na ma ci wetu saako yi ma mënoon génn mais dama dugg parce que mënoo bëree Bombardier yoroon man maa ko soxla xam nga dañuy waxtaan bu lépp weesoo ñun ay nit dañuy waxtaan amul ay ruus man amul lu muy ruus nit lu ma bëgg a wax nit dinaa ko wax isam la mais làmb la promoteur tëggu ko fay ñu xaalis bu weex tàll xam la yow man lamb ji ni ma daan def laa daan def ni may def samay stratégie noonu laa daan def su ma déclenché faaw action jeex mais saa waay su ma ko dee cos rek moo ci ginnaaw. Modou da ngaa gàtt. maanaam li ma def ci lamb ji moom su ko defoon lamb ji kenn waxatu ko jeex na ko yàgg. yow xam la mooy ñeen ñaar ngeen daje. te jëloo avance pour ay daw génne saako yi. man xam naa tey déplacement biir géew xam nga wër. loolu déplacement la mais génn. bu mu la naqaree nga tuddee ko daw la ngay tuddee déplacement. waaw Khady Faye ci wax ji Khady Faye moom nii la mel Khady Faye moom fa ngénte lu fekk soppi ku dëj. bu Khady Faye taxul woon sax bu taxul woon fii wax li wala poser question yooyu noonu loolu man dinaa ko wax. kon moo tax mën la sa xol moo jeex. parce que. grand bi kenn lekkul avance. grand bi yow xamal mais moom est-ce que fii la booy bi maanaam. non moom xamal lu ko fi nga jaar ak booy bi xalaatoon nga ni nii lay méttee. ku ma bëri ba taxawee ci biir géew gi làmb. xalaatu ko woon. joxuñu ma benn sens. si dara. daa la ku ma bëri. te pronostic yeeg ci làmb jeeg ci amoo woon benn chance. lépp ci biir làmb ji nga prouver sa chance. dama ko téye nii en main. noo ko téye. waaw parce que moom mi ne da nga doon daw. daw lan parce que yow moo jaaxle boppam rek. tuddee ko daw mais loolu boo demee xooli borom xam-xam yi ñi xam bëri. ak li ñuy wax ne bëri dafa soxla ginnaaw loolu daw la mooy li ma def. xam-xam mënu ko décortiquer loolu. yaa ngi dégg waa léegi ñu xool lii waa léegi ñu xool ñu ànd dem xool lii voilà ñu xool lii. acca commentaire la. moom mi am xam-xam dama commentaire fii ma décortiquer ko. non man kay yéen laay tegal ngeen commentaire. acca commentaire la. Modou Siteu combat baa ngo. waaw man nag li ma ci wax. lii la ñuy wax suite bi ah. waaw site bi man maa ko dóor man maa ko dugal crochet mais crochet laaw bi ma dugal dafa jàll moom da ko fente bi mu ko fente nag moom ci la profité naax ma mooy naax bële fekk moom sama loxo bii boo xoolee lapataka moo ci nekkoon moom ci